parce que su bëri yéen a koy def et par rapport ak yéen seen taxawaay si liggéey bi naka lay doxee exactement. bismillah barke Serigne Saliou ñoo ngi ziar ñëpp leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay waaw di jaajëfal ñëpp waaw boo ñëwee ci wàllum hygiène comme niñ ko gérer nii amuñu ci benn gàllankoor dëgg fa yàlla te liggéey bi tamit am na nuñ ciy doxee noo xamante ne mucc ayib rek lañ ciy am waaw ak tawfeex rek ndaxte boo xoolee bañ fi ñëwee ci suba ba léegi maanaam liggéey bi dañ ko doxalee noo xamante ni kenn du am benn problème maanaam ngay gis mbalit wala yu demee noonu moo tax ñu ngi jaajëfal ñëpp te itam di ñaan rek nii ñu ko commencé ñu jeexale ko noonu ci bés bi incha allah. yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér mbokku taalibe ñu ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ñaan saa borom bi defal leen jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey ñu ngi nii fii Kayar di amal journée sant Serigne Saliou bi nga xam ne chaque année dañ koy amal ren ñu def ko le 18 mars ànd ceeg waa zone Kayar yëpp ñu ànd ceeg suñu site bu mag bi Kayar 24 macha allah ku gis mbooloo mi xam ni ñii li la yëkkati nekkul ay caaxaan dara lenn du liggéeyal Serigne Saliou rek moo ñu tax a jóg ndaxte dañ naan murit teranga te boo gisee mbane nga xam ni xël ñii ñu ngi ci liggéeyal Serigne Saliou ndax dañ naan kuy sant da ngay ree lu dëkk muy ree te lu dellu ci da ngay ree ñu taxaw ci ak waa hygiène macha allah ñu def liggéey bu baax a baax te ku gis fii xam ne taaru na lool te ñoom ñoo fi jaar ma taxaw ak kenn si ñoom mooy seen jëwriñ soxna May maa ngi lay ziar bu baax. delloo ziar caat. mbaa yaa ngi am tawfeex. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. waa tey soxna May bu ñu leen doon laaj tey seen liggéey bi waa hygiène est-ce que métti na wala ak naka ngeen bi ñu waajee bés beeg léegi seen taxawaay ci bés bi nan la. waaw liggéey bi moom nekkul lu yomb dëgg yàlla. ñoo ngi fii suba ba léegi ñoo ngi fii ñu ngi nekk baas ba ñu ngi nekk ci waañ bi. saali lépp te bu nee hygiène xam nga ne wàllum set moo tax ñu di ko. mbokki taalibe yaa ngi ci gën suba ba léegi ñoo fi dëgg yàlla. te incha allah dinañ taxaw liggéey bi ba mu jaar yoon. wax dëgg yàlla balaa ñu fay jógee moom li fi nekk rek dañu ko tenir ba mu set. te neexee yàlla suñu bëgg. tey est-ce que sa morom yi nga àndal yéen a ngi am ay jafe-jafe wala. waaw non non amuñu benn jafe-jafe dëgg yàlla ndax ñu neex a nekkal la koo si ni taxaweel fii wala taxaweel ba sibee mu nekk ci tamit des fois dañ def sa loo xamante ni sax santoo leen ko dëgg yàlla ñu neex ñun fii amuñu njiit amuñu jëwriñ amuñu dara ñun ñëpp a maase dëgg yàlla ci loolu la maanaam buñ ko liggéey daal maanaam liggéey bi amoo leen ci benn jafe-jafe non amuñu si benn jafe-jafe dëgg yàlla taw feex rek comme daal tey mën nañoo wax ni école bi daal bu setee daal c'est grâce à yéen waaw loolu moom dëgg la moom bu setee ñun la moom dëgg yàlla ndax suba ba léegi ñoo ngi fi dëgg fa yàlla te yéen kàddu soññe nga mën a jox sa waa équipe bi nga àndal macha allah ñu taaru lool ñoom dama macha allah dëgg yàlla xanaa di leen soññaat bu baax rek ñu gën a dëgëral taxawaay bi gën a takkaat la xasaay ndax li nekk dañoo xam ne yombul man xam ne yombu ñu téewaat ko bu baax rek di leen sant bu baax di leen gërëm dëgg yàlla ñu neex a àndal la ñaan yàlla ñu yeggale ci jàmm ak salaam ak sëriñ Saliou Mbacké kon baax na soxna May ñu ngi lay jaajëfal bu baax macha allah kàddu yi am na solo